Serigne Modou Awa Balla di doomi maam Thierno Ibrahima Fati ak soxna Awa Balla Diop mi ngi gane àdduna ci atum 1896 ca Mbàkke Bawal bi sëriñ bi demee ci tukki bu géej ga ba am fa lu toll ci benn at wala ay weer maam Thierno tuddee ko sëriñam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu bokk ak ñaari waajur sëriñ Cheikh Awa Balla ak sëriñ Mbàkke Awa Balla ak soxna Faati Awa Balla bu nu fàtte ni sëriñ Modou Awa Balla moom la borom daaru tayle woon ba kanam ci doomi sëriñ Tuubaa yi keroog ca feebaru peste bu metti ba waajuram borom daaru moo ko dalal jàng soog koo jox sëriñ Ceen Sekk fa tay ba sekkeen ginnaaw bi la dem kokki fa nijaayam sëriñ Modou Mariam Diop soo ko dellu si ci waajuram mu jébbal ko sëriñ bi sëriñ Modou Awa Balla nekk ku wattu alxuraan lool te bari xam-xam sëriñ Tuubaa yaral ko boppam li nekk ci moom lépp moo ko ci def mu di ko liggéeyal ba sëriñ bi gërëm ko ngërëm lu rëy ne ko demal ca sa baay Thierno nekk ca wetam te bàyyi ma ak say mbir sëriñ Modou Awa Balla di liggéeyal borom daaru di ko tarbiyawu ci anam bu méttee métti ba waajuram gërëm ko ba le 26 août 1943 borom daaru wuy ji boromam moom sëriñ Modou Awa Balla nekk xalifa maam Thierno Birahim am na fa ko sëñ Moussa Ka naan siyaare leen Cheikh Ahmadou Awa Balla mat nab xalifatu ci kër Mam Balla taaw la bu taaru akbarul awlaadi te darajaam siiw na ba war bilaadi dunduk Suleymaan ngam defoon Daawuda yàlla na ko Muudu doon ne Cerno Xudda mu uuf njaboot gi yépp taxaw nag ci matale mbooleem lu waajuram bëgg ci dëkk bi ci jamono yooyu lépp jafe lool teewul mu nekk ci di fexe ba daaru am ndox ngir dund ak jumaa ji te borom daaru fonkoon lool jaamu yàlla jumaa ji bi mu koy liggéey dani bu jaree dem Ndakaaru di liggéey indi sax dinaa ko def muy lum soññ taalibe yépp ak brigade de gendarmerie ngir sécurité dëkk bi ak service postal ngir jokkale daaru ak àdduna bi yépp ak marché ngir koom-koom ak école français boole kook daaray alxuraan yi ngir yaatal xam-xam daan wax ni waxtu wu ne jóg naa ko ngir daaru jag sëriñ Modou Awa Balla itam daan na dundal suuf si ndax gor na dëkk yu bari dëkk boobu di Karathie ci nekkuk maam Thierno la ko sanc yabal fa doomam sëriñ Bachiru Karathie ginnaaw bi sanc na Daaru Rahman yabal fa doomam sëriñ Fàllu Asta Jeey sanc Sarsara yabal fa doomam sëñ Koso Astuloo sanc Njaareem yabal jox ko doomam sëriñ Koso Gànnaar kon gàcce ngaalaama doomi Thierno ji sëriñ Modou Awa Balla mi ngi wàccub liggéey ci atum 1982 ñu denc ko bayti ci waajuram yàlla na ko yàlla dolli ngërëm ak i leer ci barkeb Seexul Xadiim